بسم الله بلا مانع ولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kon fii la téere bi tàmbalee loolu moom yàgg nañ koo firi ci borom xam-xam yi nga xam ne ñuy leeral téere yi sëriñ bi kon a'uuzu maa ngi sàkkoo muslu billahi ci yàlla mina seytaane arrajimi kadi kon dàq ci yërmande sunu borom bismillah ci turu yàlla la ñuy tàmbalee sunuy wax ndax bismillah mi ngi tekk rek barkeeloo ci turu yàlla ca la ngay def arrahman yàlla mi yërëm bépp mbindeef ci àddina arrahim yàlla mi yërëm ëllëg yoomal xiyaam ña ko soob wasalla yàlla na yàlla dolli xéewal allahu yàlla ala sayidna ci sunu sang muhammadin muhammad wasallama ta mu dolli ko wóolu tasliman ak wóolu aw naka ñoo ngi sàkku sa ndimbal yaa moyenu yow mi aji dimbali wa bi kat ci yow rek nastan yenu lañuy sàkku nga dimbali ñu xasbuna doyloo nañ allahu yàlla wa ni'mata baax na alwakiilu wéeruwaay moom suñu borom moom rek moo baax ci wéeruwaay allahuma yow buur bi inniya naka man Sëñ Tuubaa ushiduka maa ngi lay sàkku nga seedeel ma yow sunu borom daal man Sëñ Tuubaa maa ngi sàkku nga seedeel ma wa ushidu maa ngi sàkku tamit mu seedeel ma xamlata arshika ñi gàddu sa arasi maa ngi sàkku ci ñooñu ñu seedeel ma wa malaikataka ak ci sa malaayika yi maa ngi sàkku tamit ñu seedeel ma sa malaayika yi wa jamia xalqika ak sa mboole mbindeef yi maa ngi sàkku ñu seedeel ma annaka naka yow anta allahu yow yaay yàlla laa ilaha illa anta amul benn yàlla bu dul yow wax daka yow dong nag la sharika déet aji bokkaale laka di la ñeel kon Sëñ Tuubaa wax na foofu ne sunu borom man maa ngi sàkku ci yow nga seedeel ma yow sunu borom maa ngi sàkku ci yow de nga seedeel ma maa ngi sàkku tamit mu seedeel ma ñi nga xam ne ñoo gàddu sa aras malaaka yu tedd yu màgg yooyu gàddu sa aras maa ngi sàkku ñu seedeel ma yeneen malaaka yëpp tamit maa ngi sàkku ñu seedeel ma waaye mboole mbindeef yàlla yëpp tamit maa ngi sàkku ñu seedeel ma ne yow yaa yàlla kon loolu leer na bu fi kenn waxati yàlla ak kenn loolu Sëñ Tuubaa nangu ko nee na moom mi ngi sàkku ci sunu borom mi nga xam moo bind ñëpp moom lépp te yàlla moom dong moom lépp moo ci wéet moom mi ngi sàkku ci yàlla sunu borom mu seedeel ko waaye mi ngi sàkku ci tamit ñi nga xam ne ñoo gàddu aras ñu seedeel ko waaye mi ngi sàkku ci malaayika tamit ñu seedeel ko mi ngi sàkku ci mboolem mbindeef yàlla yi tamit ñu seedeel ko ne yàlla képp mooy yàlla te amul benn yàlla ku dul yow yàlla te déet na ngay am ku lay dendal wala kuñ lay bokkaale wa anna muhammadan ta muhammad abduka sa jaam la comme muhammad moom la yàlla gënal moom sax ab jaam la jaamu yàlla la wa rasulaka di sa ndaw laa xawla déet pexe ju lay teree mooy yàlla wala quwwata déet kattan ju lay tax topp yàlla illa billah lulul yàlla kon loolu day tax aawak ngis talak yooyu yëpp yàlla mën na ma cee dimbali ndax su ma góorgóorloo ba moytandiku tere bi yàlla su ma góorgóorloo ba def ndigalu yàlla lépp naa xam ne ci coobare yàlla la ami loolu mooy laa xawla wala quwwata illa billah laa xawla déet pexe buy tax ma bàyyi maanaam li tax ma bàyyi li yàlla tere waaye déet kattan bu tax ma jëf li yàlla digal lurul rek ci coobare yàlla la loolu mooy laa xawla wala quwwata illa billah kon nit ki baax na xam ne dafa am tawfeexu sunu borom ki góorgóorlu ci lu baax na xam ne dafa am jàppaleeg sunu borom moo tax mu nekk ci loolu soo defee mu gën a góorgóorlu rek di ñaan yàlla gën koo dimbali loolu mooy laa xawla wala quwwata illa billah kon déet pexe bu lay teree mooy yàlla waaye déet kattan bu lay tax nga mën a topp yàlla illa billah ndere mu nekk ci ndigalu yàlla ndere yàlla al ali yi moom mu kawe moom sun borom al ali yi mooy aji kawe ji
al-azim mooy aji màgg ci laa ilaha déet yàlla illa allah ku dul yàlla muhammad rasulullahi ndawalu yàlla la maanaam yàllaa ko yónni salla yàlla na dolli xewal allahu yàlla taala mu kawe mi alayhi ci moom wa sallama ta mu dolli ko musal wa billahi ci yàlla la nekk taala moom yàlla mu kawe mi at tawfiq mooy nit ki di def lu baax yomb ko yàlla dëppale ko muy def lu baax loolu ci yàlla la aju yàlla moom moo dëppoo loolu sun borom moom moo yelloo loolu kon billahi ci yàlla taala kawe na at tawfiq yaakate ci yow dong nag yàlla na'budu la ñuy jaam yow dong la ñuy jaamu nag way yaakate yow dong nag nasta'inu la ñuy sàkk nga dimbali ñu kon loolu mooy tarjumaan ji mu daam tàmbale ñëw ci wayi nag mu ne qaala al mbakkiyu ahmadu bnu balla murtajiyan lutfa karimin jalla mu ne qaala wax na al mbakkiyu bu dee ñun la liñ siiwoo wax mooy ko jóg Mbàkke loolu lañ siiwoo wax waaye ci gëstu mas naa laaj am mag ne ko waa koj mooy lan koj da ngay dégg ñu koju nangam mu ne ma baat bi leen yàq du koj de kok la kok nag mooy bopp mooy moom kon xaala wax na al mbakki yu kok Mbàkke bopp Mbàkke wala moom Mbàkke maanaam Ahmadu Mbàkke daal moom nga xam ne ci Mbàkke la bokk maanaam xaala wax na Ahmadu mi nga xam ne bokk na Mbàkke noonu lañ koy déggee ci firi mu woyof kooku wax nag di Ahmadu moom Mbàkke ibnu Balla doomi Balla la loolu da cay roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi dafa wax sonn wax ne ana ibnu Abdul Muttalib man de doomi Abdul Muttalib la te Abdul Muttalib ñëpp xam nañ ne maam la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon maam Balla mi tamit moom mooy waajuru maam Mor Anta Sali kon maam la ci Cheikhul Khadim kon loolu yonent bi la ci roy sallallahu alayhi wasallam mu ne xaala wax na al mbakki yu kok Mbàkke ahmadu turam di ahmadu ibnu Balla di doomi Balla murtajiyan may aji yaakaar nag lutfa karimin ñeewanteg aji tedd ci jàllaa bu màgg mi hamdan limam bi qidamin qadin farat walam yalit wala lahu kufan ahad hamdan ak cant moom mi wax loolu di yaakaar ñeewanteeg aji tedd ji mu màgg mi moom sun borom nee na hamdan ak cant li man ñeel na ka nga xam ne qadin farat wéet na maanaam wéet na bi xademin ci jiitu nee na sant na ki nga xam ne moom wéet na moom dong wéet ci jiitu moom sun borom tabaaraka wa taala waaw jiitu moom yàlla moom moo wéet ci jiitu nee na sant na ko ci moom sun borom walam yalit déet muy jur axat kenn wala walam yalit jurut kenn wala lahu déet di ko ñeel axat kenn ku fan ndendandoo amul kuñ koy dendaaleel amul kuñ koy nawlanteel moom sun borom tabaaraka wa taala kon nee na cant gi mi cant daal ñeel na ki nga xam ne wéet na ci jiitu gi mu jiitu waaye jurut kenn te déet muy am ndend ak nawle ci kenn kooku mooy kan mu ne alxaalixil xalqi bil ixtiyaar bi xayri xaajatin wala tiraar arab nag dina def li ñuy wax mudaaf ak mudaaf ilayhi su fekkee nekk na ismu faayil mën na ci def al waaye bu nekkutoon ismu faayil du ci def al comme tey boo waxoon borom oto bi comme boo waxoon ci wolof directeur wala bokk dawalkatu oto bi waaw kay dawalkatu oto bi ci arab da nga naan saa'iqu sayyaara gis na saa'iqu boobu du am alif laam waaye bu fekkoon ne comme nii mu def nii comme alxaaliq xam nga mën nga wax xaaliqul xalqi mën nga wax alxaaliqul xalqi may nañ ko arab may na loolu ci ismu faayil nga def ci àll moom la def nii fii nag comme loolu ñi jàng arab ba tax may wax loolu alxaaliqil xalaax aji bind ji mbindeef yi moom sun borom moom mën a sant moom mooy aji bind ji mbindeef yi bil ixtiyaar da koo bind nag ci coobarew bindu ko ngir ñu forcer ko waaye da koo bind ci coobare moom moo coobarewu bind mbindeef yi rek moom sun borom bi xayri xaajatin ci lu mu aajowoo leen kon binduñu ngir ne dañoo soxlaa ñu defal ko dara binduñu pour loolu wala tiraar wala loru tax mu bind mbindeef yi ngir mbindeef yi wéttali ko ngir dafa wéet wala yooyu déedéet kon binduñu ngir dafa loru binduñu ndax dafa am aajo ci ñun
waaye dañoo bind ngir coobaree tax mu bind kon mi ngi lay jàngalaale tamit ni nga amee pas-pas ci sa borom tabaraka wa taala te loolu mooy wéral sa ngëm kon téere bi li ma la waxoon ci tàmbali bi rek mooy xam-xamu tawhid day xam-xam la boo xam ne day wéral ak ngëm kon bi mu la waxee loolu nag mu tegaat ci ne subhanahu rabban lahu irada wa qudratun yafalu ma arada mu ne subhanahu tudd naa ak sellam lépp lu koy manquil lépp lu koy suufeel soril naa ko moom sun borom tabaraka wa taala rabban muy ab borom lahu ñeel na ko irada na mel wa qudratun ak kattan yafalu lay defee yafalu dina ci defee ma arada la mu bëgg comme nam ko waxee ci alquran rek innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun an yaqulu lahu kun fayakun day wax rek nekkal mu nekk kon su bëggee dara dana nekk rek mu nekk ci loolu nag mi ngi koy defee ci ñett yooyu kon ndax bu nammee dara moom suñu borom day namm bu nammee kattan gi faaw mu daje ngir mu mbir mi mën a am kon loolu il faut ñu bàyyi ko xel loolu la wax fi nag tudd na sellu borom boobu di buur boo xam ne ñeel na ko ak nammeel aku kattan goo xam ne ci lay defee lu bëgg mu tekki ne fa faddala gënal na al abraara gaa yu baax yi bil iman ci ngëm la gëmalee ci la gënalee gaa yu baax yi waaye wa xasala bàyyi na wa xasala wàcc na al fujjaara yéefar yi fii fujjaar doo ko tekkee kàccoor waaye yéefar yi nga koy tekkee wàcc na yéefar yi bil kufraan ci weddi gin weddi wàcc na leen ñu alku wala wàcc na leen ñu dem ci musiba kon nag mën nañu yam foofu incha allah su beneen yoonee ñu yeggale julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeggale téere bi incha allah kon ñu ngi yam ci fa faddala al abraara bil imaani wa xasala al fujjaara bil kufraani ngeen doon ànd ak seen bokk Njaga Jum taalibe Serigne Njaga Sylla imam yàlla nañu yàlla may dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh